buntu bi tegu ci mooy fanweereelu buntu ak juróom-ñett muy baabun fil aqdiyati wa shahadat buntab atte yi ak seede yi lu ñor yàlla nag ndax atte dëgg-dëgg yàlla rek ko man képp kum ko def loo sas na la ndax abal na la am mbubbam abal na la am meloom waroo koo yàqee njar waroo koo yàqee far waroo koo yàqee singili ki ngay atte attekat yi bu yowmal qiyaama ñoom lay yàlla njëkk a atte ñett lañ yonent bi ne ne ñaar ñëpp safara lañ jëm bu leen yàlla attee ba pare ki maîtriser wut dossier bi di ko atte safara la jëm ki ko maîtriser mais dañ koo xupp wala ñu xëppaku wala mu singile wala mu mer ba tax muy atte safara la jëm waaye koo xam ne nag maîtriser na dossier bi xattewul lu dul dëgg rek lay xatte kooku moo jëm aljana kooku mooy buntu boobu nag la ñuy jàng muy aqdiya mooy jamoo qada danañ koy jëfandikoo ci luxa bi maana alxukmu danañ koy wax alfaraax danañ koy wax alhalaak danañ koy wax al ada danañ koy wax al inhaau dañ koy wax al madiyu danañ koy waxee as sunu dañ koy wax at taqdir baat yi yëpp danañ ko ciy utiliser ci wàllu luxa bu fekkee ci istilaax nag muy jubóog borom xam-xamu fiq yi rawat nañu seen xam-xam màcc ci wàllu usul bu boobaa ibnu rusdi moo wax ne atte mooy solo atte boo xam ne sharciyu la alqada al ixbaar xan xukmin sharciyin ala sabilil ilzam bu ji sharia loolu la moom nag ci atteem fardu kifaaya la mooy loo xam ne bu ko ñenn ci xeet wi taxawee ñëpp mu wàcc leen bu ko ñenn taxawee ñëpp am bàkkaar ndax xatte ñëpp mënuñ koo def su ko defee nag fi nga xamee ne ni ci limu li nga xam ne danañ koy taxawee ngir maslaha yi ci nekk te mënuñ koo ñàkk moo tax sax am na ñoo xam ne dañ koy gaaral ne wujubul ayniya la kaman farada insaan bi shurutihi comme ni nga xam ne ki ni mu wéetewoo ci ay condition am ak ragal xaq ak ragal sànku xaq ci seeni borom wala ragal sànku ci seen bakkan bu kenn méngoo wut xatte nag foofu la nit ñi mun moo tax nit ñi ne bokk na ci keno yi téye àdduna bi lu métti métti dafa bokk ci keno yu ko téye mooy nit ñi buñ feebaree mën a faju buñ xiifee mën a lekk ñi am sécurité ci seen bopp ak ci seeni alal ñeenteel bi buñ jotee am lu leen mën a atte waaye ñeent yi bu ci manqué rek réew yàqu mooy ñeent yi ëpp solo ci ku yore réew nga war koo mën a taxawee yàlla nag bëgg na ci maandu bañ na ci lool ñàkk a maandu ba dafay wax ci alquran wa amal qaasituuna fa kaanu li jahannama xataba ñu jeng ñëpp bàyyi fi xatte yu jub yi ëllëg seen dëkkuwaay mooy nekk safara moo tax kon xatte lu am solo la képp koo def ci jeng wala nga def ko ci riir wala nga def ko ci jub lu xamal àdduna su ëllëgee safara nga jëm kooku xamul werante moo tax kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax ci xatte yi su ko defee sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne inna agna nnaasi ala allahi wa abgada nnaasi ila allahi wa abada nnaasi min allahi rajulun walaahu llahu min ummati muhammad shay'an falam yaadil fihim yonentu bi nee na ki gën a sonn ci nit ñi inna agna nnaasi dégg nga bu la ñeexee mën ngaa jàng dégg nga ki gën a sonn ci nit ñi ci yàlla ki gën a bañu ci yàlla ki gën a sori ci nit ñi yàlla mooy ku yàlla jël responsabilité xeetu yonent bi teg ko ci sa loxo te fekk maandu woo ci wala nga safara nga dem moo tax mu ne wal bayinatu seede alal mudda'i war na ki kalaame moo war a indi alay témoin wal yaminu ngëñ ala man ankara war na ki weddi moom ñu ne ko gëñal wala yamina déet ak ngëñ xatta tasbuta ba ta saxee xultatu jaxasoo waa ji ñëw kalaame la indi nga ne ko waaye man kii dama koo xamul sax di maa ngi koy door a gis tey ok yow kenn du la gëñ lo ndax nit bu ngeen jaxasoo du ngeen mën a jëflante ba ngeen war a mën a dem ci nangam kon moo tax ngëñ mi ngi mën a amee ku saxal jaxasoo mais ku dàq jaxasoo ngëñ xamatu fa awi zanniya wala tuuma fu koo xam ne fuñ tuumaalu fooy gëñee
kasaa naka noonu xaddaa la xatte woon xukkaamu ahlil madina xattekat ya nekkoon ahlul madina noonu lañ daan xattee moo tax kon képp koo xamee na ni yow ci sa bopp yaa kalaame yow la ñuy wax ne la indil say témoin su fekkee ne yow ci sa bopp nag amuloo ay témoin dañuy jël ngëñ delloo ko ñi weddi li nga leen kalaamee ne li nga wax ni dara amu ci ndax loolu mooy gën a dëgër ci wàll ci goo xam ne ci la ñuy mën a dàqee mbir ya mais nag wala yamina dégg nga wala yaqdi bi wala yuqda bi yaminin hatta yasbutal xulta awi xanniya su fekkee yéen seen diggante xamul tuuma amu ci luñ mën a tuumaal ne ak jëflante wala ak lu mën a dox ci seen diggante wala jaxasoo mosu cee am yow mi waa ji kalaame te amul ay témoin kenn dootu la gëñ loo manta ne mukk waaw manta nekk de comme waa ji moom kalaame manta ki ñu kalaame tabaarakallaahu moom mën naa saxal maanaam bi iqraari muddaa alay mooy ki ñu kalaame mën naa saxal wala moom mu am ñaari témoin wala mu am benn témoin kon nag dafay gëñ àndale ko témoin booba su fekkee tuuma taxawoon na wala jaxasoo amoon na waaye bu jaxasoo dàqoo tuuma dàqu kenn du ko ca togg dara yow mi kalaame rek yaa war a indi say témoin kon nag saa yoo kalaame yaa war a indi témoin su boobaa nag bu dara di su lu dul gëñ ñu ne yow mi ñi kalaame indil say ngëñ moo tax hadis bi wal yaminu ala man ankara saahiru hadis bi day wan ne ngëñ dañ koy jubale mutlaqan ci kiñ kalaame waaye fa yu xassasu bi an yakuna baynahuma xultatu loolu balaa mën a xam ngëñ gi day fekk jaxasoo xam mais bu jaxasoo xamu doo fa gëñ way nasaaka min al aqdiyati al muhdasati bi qadri ma ahdasa annaas min al fujur yooyu dafa bokk ci nga xam ne dañ koo créé ci xatte yi comme ni ñuy xatte créé ay xatte yu tiis ngir ñi nga xam ne dañoo indi ak jeng ci penc mi ni ko daan Omar ibn Abdul Aziz daan waxee moo tax mu ne waqad qaala waxoon na Omar ibn Abdul Aziz ne tuhdasu def na sosal li naasi ñeel nit ñi aqdiyatun ay xatte bi qadri ma ahdasoo kem liñ sos minal fujuri ci kàccoor nit ñi kay bu ñu indee kàccoor buñ xamutoon ñu indi leen xatte yuñ xamutoon te xiisal ko rek dégg nga moo taxoon nga daan gis suñu réew mi nga gis ñu daan gëñ ci mar safara ñi daan gëñ ci taxaw ci seebu safara bi xam nga yooyu xatte yu dugul lislaam xam waaye bu demee ba nit ñi jeng boole ko bon di indi yeneen foog ñu indi leen xatte yu mel noona mu rungu leen yóbbu leen ca mihrab ya ñu taxaw foofa gëñee fa bu dee ca madinatul munawara la ñu yóbbu leen fa daan yonent bi taxaw daan wax ne maa bayna qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna foofu xanaa kenn lu ni mu faa taxaw di fen wa ida naka la bu ñiiñee al muddaa alayhi kiñ kalaame lam yuqda defut xattaleef li taalibi ñeel aji kalaame ji xataa yaxlifa ba ta mu gëñ fi ma yaddaci ci li nga xam mi ngi xoote fii ci moom maarifatan ak xam waaw su fekkee ne yow mi yaa kalaame te amuloo seede kii nga kalaame ñu ne ko gëñal mu bañ a gëñ su boobaa yow mi kalaame xoon duñ la sañ a xatteel xatte xaq di la ko jox lu dul yow ci sa bopp yaay gëñ dégg nga waaw su boobaa nag ngëñ la wal yaminu gëñ bi laay ci yàlla lay doon la fi yàlla ma nga xam ne laa ilaaha benn bur ilaahul du moom billahi lazi laa ilaaha illaa huwa wa yaxlifu buy gëñ day gëñ xaayiman di aji taxaw waxee na min bari rasul fa min bari yonantu ba lay gëñee gëñ nag ñi ngi koy def fi rubu dinaar lu mat rubu dinaar fa ak sa topp lu gën a bëri lu dul rubu dinaar moom jërul gëñ muy 25 000 jëm kaw wa fii xayri madina fu dul madina yaxlifu dana gëñ fi daalika fil jaamee ke jumaa ja bu dee boo nga taxaw ca mihrab ba wa mawdiin ak place yoo azam boo xam ne def na màggal fii ci moom mooy place yi nga xam ne ñuy màggalee yàlla bu dee ab kaafir la sax ñu yóbbu ko fa mu gëmee ci cooj ba église ba wa yaxlifu dana gëñ kaafiru xéefar bilaay ci yàlla xaytu yoo azimu fa nga xam ne fa lay màggalee yàlla Omar ibn Abdul Aziz mu ne nañ kereel nit ñi ay xatte kem seen ak kàccoor ni mel Omar ibn Abdul Aziz bokk na ci njiit yi nga xam ne dañ leen daan roy ci seen wax ak ci seen jëf nekk nit ku baax ku ragal yàlla ku maandu dañ ko doon dàkkantalee xaamisul xulafa ci jamonoom dafa maandu ba mbaanoom nga fés ci mala yi dañoo mujjoon maandu diirab lim fi ne janax mosta dàqe mu tabaarakallaahu gunóor
dirab lim fi ne tabaarakallaahu xaj mosta dàqe janax naka noonu tamit muus mosta dàqe janax xaj tamit mosta dàqe golo te loolu lépp ak maandoon la moo tax buur bu maandoo yàlla day def population ba yëpp ay maandoo fi maa yadda'i kon nag loolu jar na bàyyi xel su ko defee fa ida wajada bu amee at taalibu aji kalaame ji baynatan seede baada yaminil matlubi gannaaw gëñ ak kuñ kalaame ki walam yàkkunte nekkutoon xalima di xam bihaa ca seede ya xuddiya xattilef la ñeel ko bihaa ca seede ya in kaana bu nekkoon xalima di xam bihaa ca seede ya te waaja xas na gëñ fala tuqbal deful nangu minu ca moom ak seedeem waqat xiila waxeef na ne tuqbal def na nangu minu ca moom yaa kalaame woon ñu ne la an say témoin mënoo ko amoo ko ba waaji nga kalaame woon gëñ ne li muy wax dara amu ci bañ teqale leen gannaaw si nga door a fàttali ko ne man amoon naa ñu ko témoin bu témoin yooyu ñëwee wax na ñoo ko témoin woon kee la ñuy kàccloo xam ne nekkul ci dëgg nga ñëm la dafay kàcc rek waaye su fekkee ne nag yow xamoon nga ay témoin mais fàtte woo ko woon te teewaloo ko leen bañ xas xatte su boobaa boo ne indi nga ay témoin tamit li gën a bëri ci borom xam-xam yi noonu dootuñ ko nangooti dégg nga de way yokk daa def na xatte bi saahidin ci benn seede wa yaminin ak ngëñ fil am wàll ci xalal yi lépp lu xaju ci wàllu alal dañ maa sàcc dama leble woon dama laa dénkoon dama laa mayoon dama laa saraxoon testament la bu suñ baay defoon lépp loo xam ne xalal la mbaa muy dellu ci xalal buñ ci am lu benn témoin dañ koy dëgëralee ngëñ su ko defee ci la ñuy mën a dëgg mën a xatte lay dëgg wala yokku daa deful xatte bi saaka ci loolu fi nikaan ci sëy moom benn témoin ngëñ mënu ca dara faw lu mu néew dañoo war a xam ñaari témoin ba ñuy takk sëy ba mënta ñàkk mukk nag su ko defee aw talaqin mbaa fase ña ko d'accord foog ñu xam ñaari témoin su ko defee ti aw xaddin wala gétén bu fekkee gétén ak njaalo foog nga xam ñeenti témoin wala fii damin du caa kenn deret xam din joo xam ne tay la dami xam din deret tay foofa ti foog nga xam ñaari témoin aw nafsin wala bakkan buñ ray foog nga xam ñaari témoin ilaa mahal xasaama lu mu ànd ak ngëñoo fi nafsi ci bakkan boo ànd ak ngëñoo nag jàngoon nañ ko boo amee benn témoin nga dëgëralee ko juróom fukki ngëñ su boobaa danañ ci mën a dëgg ci loola ka xatte ko te jàngoon nañ ko ci buntu bi passé waqat xii la waxeef na ne yokku daa def na xatte bi zalika ci loolu tamit fil jaraahi ci jam-jam yi lépp lu jëm ci wàllu jam-jam bu ñu xamee benn témoin mën nañ koo dëgëralee ngëñ su ko defee su boobaa tamit dinañ mën a dëgg ci yooyu xatte ko kon fi ngëñ di jariñee wax na la ko fii benn témoin di jariñee wax na la ko foo xamee nag moom benn témoin mënut wax na la ko wala tajoosu du dagan shahadatu nisaa yi seedey jigéen ñi ilaa fil amwaal ndire ci xalal yi jigéen ñi mën nañoo témoin ci alal kese ak lu muy dellu waaye mën nañoo témoin sëy yi jigéen ñi mënuñoo témoin gétén ku ñu war a rey mënuñoo témoin ak xaste ak leneen ya ci xaju waaye lépp lu jëm ci wàllu xalal jigéen mën na caa seede alquran wax na ko lam yakuna rajulayn fa rajulun wa imra'atani man tardawna min ash-shuhada'i an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra baqara ayatu dayni ila fil amwali wa mi'atu imra'atin téeméeri jigéen te imra'atin ñoom ñaari jigéen xam képp waaw boo xamoon benn témoin góor fokk nga dolli ci ñaari témoin jigéen bu fekkoon ne fanweeri jigéen tamit ba tey loolu lay doon buy téeméeri jigéen sax loolu lay doon buy junee jigéen tamit ñaar rek maanaam loolu lay doon kon daal ñaar jëm kaw rek téeméeri jigéen ci seede ak ñaari jigéen xam képp te loolu tamit ci wàllu xalal la wa zaaka loolu muy téeméeri jigéen ñooña wala ñaari jigéen ña jëm kaw karajuli ñoom ak góor waaye din bay benn lay doon comme ni ko alquran waxee lépp lu jëm ci wàllu alal ci bor yaag yi ci xaaj bu jëflante ya pour leen benn góor mu témoin ko ak ñaari jigéen yow nag boo xamoon téeméeri jigéen tamit ñaari jigéen rek lay taxawee ak genn góor yokku daa bi saaka maa rajulin xànd ak góor aw maxa yemini wala xànd ak jigéen aw maxa yemini kon xànd ak ngëñ boo xamoon téeméeri jigéen foog nga dëgëralee ko ngëñ boo xamoon ñaari jigéen kese tamit foog nga dëgëralee ko ngëñ boo xamoon genn góor kese tamit foog nga dëgëralee ko ngëñ moo tax mu ne fi maa ngi ci loo xam dagan fi saayidun aji seede ju góor wa yeminun ak ngëñ wa shahadu miraatin seede ñaari jigéen faqat dong fii maa mu ngi mën a amee ci loo xam ne laa yet loxo du yëral xale ci rijaalu góor ñi min wilaayati laala moom am doom wa isla ak tàkku wa shib yi ak niroo jaay suñu ak dagal la am na ci loo xam ne nag ci mbiri xew-xew yi bu amee jigéen la ñuy xut moom mu seede ko te boobaa ñaari jigéen buñ ko xamee doy na sëkk mooy loo xamee ne nii góor xamut ca xam-xam doom ji judd nañu ne mën naa matut nañu xoo jigéen doom gi judd na indihaal na bakkan ndax tàkku naam tàkku nañu xoo jigéen loolu kon ndax ci loolu la ñuy mën a xamee dana doonnam du donn lu demee ni tamit pëy mi dafa xam ayib yu mel noonu nañu xoo jigéen
yaram wi ci biir dafa am ayib wala moom jigéen la ñuy seet moo ko mën a xool témoin ko la ci nekk mën koo wax dégg nga wala tajus dagan shahadatu qasmin maanaam seede yi aji xulooxaale koo xulooxaale jubóowu leen mënul la seede mënoo ko seede wala zannin jaakeen kuñ tuumaal ci jubadi kuñ tuumaal ci noono kuñ tuumaal tabaarakallaahu ci toggoo mbir yoo xam ne sariya nanguwu ko ci bàkkaar yu mag yi kooka matul seede wala yoqbal defu nangu ci seede ilal udul lul ñu maanduña wala tajus du dagan shahadatul mahdudi seede kuñ géteen koo xam ne dañ koo géteen ci njaalo ba pare manta seede xaat ci njaalo ku ñuy géteenaat ñu ne lu dul maalam yatub ama intaaba ñu ne fekkee tub na nag danañ ko nangu ci loola ñeen na ngeen ne déeréet mën naa seede ci leneen lu dul lañ ko géteenee waaye lii ñu xas géteenee ko moom du ci mën a seede ñeen ñu ne akay bu tuubee dana ci mën a seede kon ñaari wax rek ci borom xam-xam yi su ko defee kon nag wala shahadatu abdin du caakeen seede jaam matu seede wala sabi du caakeen xale wala kaafir du caakeen xéeféer wa isa taaba bu tuubee max doodu kuñ gétanoon fii sidna ci njaalo waxoon na ko xubilan nangoo shahadatu seedeem nga illa fi sina lu dul ci njaalo rek du ca mataat seede ñi ne ñu ne akay bu tuubee dana man su ko defee wala tagos dagan shahadatul ibni seede doom lil abooy ñeel ñaari waajuram ndax da koy bijjal njariñ waaye mu koy fangal lor wala huma du caakeen ñoom ñaar muy ndey ak baay la ko di mën a seede doom wala sawjul caakeen jëkkër di mën a seede li sawji ci ñeel jabar wala xeedu caakeen moom jabar ja di mën a seede la ko ñeel jëkkër ja wa tagos na dagan shahadatul aqi seede mbokk xat lu mu maandu li aqi ñeel mbokk ma donte ñoo bokk baay wala ñu bokk ndey ak baay wala tagos dagan shahadatu mujarrabin seede ku nattu fi kasibin ci fen ne ku mën a fen la aw musirin mbaa kuy feeñal li ko ñeel bàkkaar bu mag wala jaarun du caakeen aji bi jël wala jaarin du caakeen aji bi jël naf si ñeel boppam naf xan njariñ koo xam ne boo xamee nga xam mënoo koo seede wala daafi caakeen aji ñañ xanaa walis ko te seede ga dara nan lor koo xam ne bu ñàkkee mën naa buñ koy fayloo yaay fay doo ko mën a seede wala wasin du caakeen kuñ dénk li yetti mi jirimam ba kooka du ca mat seede képp koo xamee na nii tabaarakallaahu sa sëriñ la da ngeen a bokkaale dara ci alal doo ca mat seede de ndax xalal jooju buñ koy fay sa xalal la cay dem buñ koy tëj tamit yow moomu doo ca génn kon bépp seede goo xam ne mën naa bi jël njariñ ka koy seede rek charia du ko validé loolu nag lu yaatu la wa tëjoos na dagan shahadatu ak seedeelam alayhi waral ko falaa waxoon na la jirim bi kuñ dénk jirim bi mën ta seedal jirim bi waaye dana dagan nag seedeel ak jirim ba ca kañ ko dénk moom wala joos dagan taxdilu nisaa yi maanduloo jigéen ñi naan ñu maandu lañ mën nañoo seede nangam wala tajri hundu caakeen jam leen déeréet jigéen tabaarakallaahu duñ nangu ak maanduloo xam duñ nangu tamit seen ak jam loolu su ko defee taxdilu nisaa la rijaal wala nisaa góor ñi togguñ leen ko jigéen ñi tamit togguñ leen ko fii maa laa tajoosu shahadatuhunna fii wala fii xayrihi ci loo xam ne ñoom mënuñ caa seede ak luñ mat a seede yëpp kooku duñ leen maanaam duñ wut góor mu leen ni saxalal leen maandu wala mu leen ni dàq ak ñàkk a maandu déedéet laa tajoosu taxdilu nisaa mooy maanduloo jigéen wala tajoosu caakeen jam leen moo xam lañ leen may ñi seede ca xam ne ñoom rek a ci xam-xam ak lañ leen mayut ñi seede ca tamit loolu matu ko du caakeen góor di ko def du caakeen tamit jigéen du ko def dégg nga wala yuqbalu defu nangu fii taskiyati ci sellal ne waa ji ku maandu la illa man yaqulu lu koy wax ne hadlun ridan ñaari baat yi boo ko waxee rek mooy def nga ko taskiya bu mat sëkk moom de hadlun ku maandu la ridan kuñ gërëm la wala yuqbalu nangu saalika ci loolu wala fii tajriitu caakeen jam nga waaye duñ kenn tajriix nit ki wala nga koy taadil loola nanguwuñ ci kenn fokk rek dafay nekk ñaar jëm kaw ñooñu ñoo mën a taadil nit ki wala ñi mën koo tajriix ci jam ko waaw waaye kenn doyu ci de ida sakaawu fil alaaniya wa ama fi sirri fa yajuusu fihi waahid fekkoon ne ci sekkare la kenn dana doy waaye su fekkee ci mbooloo la ci alaaniya muy lu war a feeñ ñaar rek ñoo mën a taadil nit ki wala ñi tajriix ko wa tuqbalu def na nangu shahadatu sibyaani seeday xale yi fi jiraay ki jam-jam yi qabla an yaftariqoo njëkk muy teqalikoo ñiy teqalikoo muy benn aw yadxulu wala njëkk bay tab yooyu nu seen diggante kabirun mag waaw ñaareel xale yi du fen waaye ñaareel su fekkee tey dañoo fekk ay xale ñu taxaw ñu gis koo xam ne dañ koo jam buñ laajee xale lu ñu wax rek mooy xàtte ba waaye nag fekk mag dugg ci seen biir teqalikoo guñ kenn ku ne dem kër baayam ne ko buñ la laajee lii bu ci wax dara waaye ndax bu leen mag duggee rek mbir ya soppeeku waaye xale dafa sérieux ni ko yàlla bindee rek noonu la mel kullu mawludin yuladu ala al fitra waaye boo ko kiyee rek dafay mujj bu ca mag duggee rek
wala maanaam ñu teqalikoo rek mën nañoo dugalaat beneen xalaat ci seen biir. wa ida talafa bu xuutee mutabaayi'an ñaar ñoo xam dañ doon jaayante istuxlifa gëñ loo bàyyi ak i jaay ji ne nii la su gëñee par sama yàqutu mu jàpp mubtaa lañ doon jaay aw yaxlifu wala gëñ wa yabri u mu dañ ca mbir ya. bu fekkee ne tey kii jaay ak kañuy jaay ñoom ñaar dañoo xuutee ca njëgg wala ñu xuutee ca luñ njëgal la wala ñu xuutee ca nañ koy fasee coow la ak yooya ca prix baag yeneen ya ca xaju su boobaa aji jaay ji nga xam ne moom cosaanal marchandise mi moom la ñuy gëñloo su gannaaw gëñee pare mu jàpp marchandise ma ca lam gëñ bu defee dem wala ku ñuy jaay ka moom tamit dàq gëñ dàq xoote ba saxal ak kalaameem ci misaal mu taxaw ne maa ngi gëñ ne man jënduma ko ci dinaar wala qad istaraytuha bi nisfi dinaarin man daal maa ngi ko jëndee genn wàllu dinaar la ma ko jaayee coow la xam foofa kon wax ja ña ngi koy kosaanalee ca ka jaay su ko defee bu waxee wax ja mooy waxam bu gëñee ñu jël mbir ma xatte ko ñeexal ko mbaa ñu xatte ko waral ko su fekkee dafa bañ a gëñ nag su boobaa dañuy jël mbir ya delloo ko kañ doon jaay bu boobaa bu gëñee ñu jël mbir ya jox ko loolu la saarix bi wax kii sara kon nag wa ida xtalafa al-baa'i'u summa yaqutu al-mubtaa' aw yaxlif wala moom mu gëñ wa yabra'u moom mu danca su ko defee mooy mu gëñ kiy gëñ mooy kay jaay kañ jaay mooy gëñ mu denca mbir ya dégg nga aw yaxlif wala gëñ mubtaa' ja wa yabra'u mu danca wa ida xtalafa bu wutee al mutadaayi'aani ñaar ñoo xam dañoo kalaamante fii shay'in ci lëf loo xam ne bi aydihimaa ma nga seen ñaari loxo ya ñu téye ko su ko defee kenn ku nekk naan maa ko moom xalafaan nañ gën ñoom ñaar wa qusima séddaleef ko baynahumaa seen diggante wa in aqaama buñ taxawalee ñoom ñaar baynatayni ñaari seede xam naa seede ne maa ko moom kii am seede ne yow yaa ko moom xuddiya xatteef bi ahdalihimaa ka ca mandule doo wax ka ca gën a mandule ko ca mandule rek su fekkee kii la seede mi mandu ala kulli haal ñi xatteel ko su fekkee ne ñoom ñaar ñëpp dañoo mandule nag ñi gëñ ko te ñu séddali leen ko rek fa isa stawaya bu ñu xemoo ci mandu xalafaa nañ gëñ ñoom ñaar wakkaana mu nekk séddale gi baynahumaa seen diggante ñaari nit ñoo kalaamante yoreew fas wala ñu yoreew mbaam kenn ku nekk ne maa ko moom kii ne moomoo ko kii ne maa ko moom coow la bëri ñi seet ka ca xam témoin su fekkee ñoom ñaar ñëpp xam nañ témoin ñi seet ka ca mandule su fekkee ñoom ñaar ñu mandule nañ ñi séddale leen mbir mi ci seen diggante te bàyyee koog yàlla wa ida rajaa bu delloo shaahidu aji seede ji baadal xukmi gannaaw xatte bi ugrima fayloof ko ma at la fa la nga xam ne fàttal na ko bi shahada ci seedeem in yaxtarafa ndeem d'accord na ne andoo na ko shahida moo seede bi suurin ci nar xaaloo wax na ko asaabu malik ñu mel ni ibnu qasum ak suhnun yow yaa seedeel nit ki ne moom lii bañ dëgg ci qaadi bi dëgg ci xàttel ko mu ñeexal ko gannaaw si gi nga arrière ne dama doon kàcc rek li may wax dara wóoruma ci yow mu la ñuy fayloo lool xaq jooja te xam ne yow ku maandu xadi nga wa man qaala ko wax ne raddatu delloo naa léegi jëm ci yow maa wakkaltu ne li ma wakkiloon àllay waral ko aw xalaa bàyyi mbaa njaay ma jox naa la ko aw dafaxtu mbaa jëñ naa léegi jëm sama noo njëgga jox naa la ko aw wala waddi xatu ko sa ndénkaane bi aw xiraadaka mbaa sa xiraat bañ doon def jox naa la ko fal xawlu wax ja xawluhu mooy waxam ndax mooy cosaan la wa man qaala ko wax dafaxtu jëñ naa ilaa fulaan jëm ci fulaan kama amart ni comme na ma ko dibaloon fa an kara weddi fulaan fa ala daafee war na ak jën ji baynatu seede wa ilaa su fekkee xamul seet damina mooy warlu loola mu fay ko wa kazalika na ko na xalaa wali liet ay taam war na ki méngoo jirim yi baynatu seede ni ànd woon na ko an faqa dundal na xaleem ci ñoom aw dafa xam mbaa jañ na illihim jëm ci ñoom da leen seen bàyyee woon wa in kaanoo bu fekkoon nekkoon nañ fekk alaax daan ci yaram su di ko dëggaleef ko fi nafaqati kii dund ba mu wax fi maa yusbihu lu jaadu waaye seen bàyyi dee ñeenti weer nga ne maa ngi def ci ñoom 4 millions xel nangu ko waaye boo waxee lu jaadu nag loo xam ne xel nangu na ko ñeenti at laa leen yore def naa ci ñoom 2 millions xel dana ko nangu loolu jërul seede sax wasulu yi xeweenoo ci lim mën a doon jaay sun agi dagan la lépp jéwénoo goo xam ne du luy màbbu lislaam rek di xaraamal lu yàlla daganal rek wala muy daganal lu yàlla xaraamal rek googa xewénoo yàlla nangu na ko moo gën nag lépp ndax mooy dagg coow mooy dagg xëccoo ilaa ma jarra lu bijji ilaa xaraam yi jëm ci li xaraam xewénoo goo xam ne dafa bijju lu xaraam daganut mooy li xew ci suñu penc mi rek ko wax mu ne nii kay moo gën a rafet buñ doxalee woon nii ñoo gën a rafet yaa gën a xam yàlla nu gën a rafet loolu di waxi caaxaan rek waaye jo dégg nga waaye jos na dagan xalal iqraar ki saxal wala inkaar yi weddi man nit ki mën naa sañ a saxal comme aqil la baalix la xuru la sañ naa tamit dàq ci lu ñuy saxal kon nag iqraar dana nekk tabaarakallaahu bayhan in waqa ala aqdi xayril muqarribi
bi an yakuna lahu ardun aw xayawaanun wa yusaalihu anhu bidanahim mooy ne mën na cee saxalee moom kii xéwénoo ci mel ni ci njaay wala muy saxalee ca marchandise ma wala xayawaan ba mu ne man xéwénaa naag moom ci ay dërëm yii mu nekk lu weddi mën naa weddi timit loola lu mel tey mu xoote ci moom kër ne moom kër ga moom aji daaxi ji mooy aji kalaame ji moo ko wax mu daa alayhi mën na koo weddi ne ko loolu xamut gannaaw si gi nag mën naa xéwénoog moom ci lépp loo xam ne da koy yëkkati ci xalalam jox ko ngir bëgg rek jàmm am ñu bën ñu dagg coow la kooku kon foofa wa sulhu xayrun alquran wax na ko wal amatu jéebéer xaaratu bay aji xor te tasawaju di sëyëg ala anaa naka xoratun gor la fali sayda ñeel na sang ba aqsu waa jàpp jéebéer ba wa aqsu qiimatil waladi ak jàpp xaymaay doom yow ma hukki bi sab xatte ba la woo ñeel ko xam sab jéebéer mu dem ci àll ba njaalo ji dem foofa naq nit ne man gor laa ba kooka takk ko mu sëyëg moom mu xam ca doom borom jéebéer bi buñ ko demee ci yoon borom jéebéer bi bu xëyee jéebéeram ba mën naa xëyaale doom jooja waaye doom ja nag bu koy jël dafay joxe xaq xayma ja la mu war a tolloo ci xaalis mu jox ko kooka nga xam ne moom la doon sëyeg ba mu am ca doom ja wa man istaxaka ko xëy amatan jéebéer xad wala dat fekk jur na fa la woo ñeel na ko qiimatuha xaymaay jéebéer ba wa qiimatul wala di ak xaymaay doom ja yow ma xokam bi sab xatte ba képp koo xam ne ngaa xëy sab jéebéer ci nit ki dañ ko koo jaayoon ndeketoo xalali jàmbur lañ ko jox buñ ko yóbboo ci yoon ñi kalaame ko mooma dafay jël jéebéer ba ci xaymaam ñenn ñi sax nee nañ jéebéer jo dong ba da koy jël du ca fayante dara ndax moo ko moom mu door a joxe nag xaymaay doom ja ñii ne déedéet risaala ne na joxe xaymaay jéebéer ba ak xaymaay doom ja ca bisab xatte ba lu mu waroon a jar bañ ko xaymaa ñu seet ne doom yaay ji mën naa jël 500000 doom ji mën naa jël 200000 mu joxe 700000 ñu jox leen ñoom ñaar mu rungu leen yóbbu dégg nga su boobaa nag moo tax mu ne fa lahu li mustahiqil amati qiimatuha ki nga xam ne moo xëy jéebéer bi xayma ja lay joxe wa qiimatul waladi su ko defee wa tu'tabarul qiimatu nag yawmal hukmi wa yakunul waladu xurran saabitan nasab su boobaa nag doom jooja day nekk gor boo xam ne ku saxla ci askan wa qiila yaquduha ay amatu su ko defee bu ko jëlee wa qiimatul waladi mu joxe xaymaay doom ja rek bu ko defee waaye du joxe xaymaay yaay ja wa qiila ñu ne lahu qiimatuha xaymaay yaay ja lay joxe rek ñi yéegal ca doom ja faqat du ca joxante da ñetti wax yëpp kon boo ko jëfandikoo wér na ndax man xallada aliman laqiyallaha saliman yawmal hukmi wa qiila wax na ne yaquduha day jàpp jéebéer ba ci boppam ñi yéegal ca dégg nga wa qiimatal waladi ak xaymaay doom ja wa qiil ne loo ñeel ko ndee loo ñeel na ko qiimatuha xaymaay yaay ja ñi yéegal ca doom ja faqat dong ilaan yaxtaaral lu ba taan sama na njëg kon fa yaquduhu dana jàpp ko minal xaasi bi ci aji fëkk ji te fi nga xam ne baaxaaxa moo ko jaayoon ko defee walaw kaana donte nekkoon na bi yadi xaasibin walaw kaana bu nekkoon bi yadi xaasibin ci loxol aji fëkk ja fa alayhi war na ko xaddu gétén wala doo doom ji raqiqun jaam la maaha ànd ak yaay ja li rabbiha ñeexal borom jéebéer ba su fekkee ne nag waa ji dafa koo xëy ci ñetti wax yooyu gannaaw ga waaye nag xaasib bi moom dañ koo xëyee ca loxoom te mooma moo ko fëkkoon te moom lam tànn mooy njëg na joxe njëg rek su ko defee moom moomu fëkkoon ko ngi jëlee ko ci loxoom mu dem njaalo ak waa ji jéebéerab jàmbur bi dañ ko géteen de caw ko su ko defee su fekkee sangewu na dañ ko war a rey doom ja nag donte moo ko jur jaam lay doon ñeexal borom jéebéer booba nga xam ne moo xëy jéebéeram bi ci ki nga xam ne da koo jëloon ci moom ci fëkk mbaa ci sàcc wa mustahiqil ardi ko xëy suuf baada an amara gannaaw ba nga xam dundaleef na yedd fao day jëng qiimatal imarati xaymaay dundat ga xaayi man muy aji taxawee benn côté mooy mu beru fa in abaabu bañ a dafa jëng ilay jëm fi mustari ak gënj qiimatal boqati xaymaay pàkk ba baraaxan ci ndend fa in abaabu banee kaanaa ñi nekk ñoom ñaar sharikan di ñaari wa bokkale bi qiimati maali kulli waahidi ñeel képp kenn ku ne ci ñoom nit dafay jafe léegi yow yaa moom dañ laa jaay suusu jàmbur ay hectare nga dem bay fa mboq bay fa gerte bay fa lu ne gannaaw si gi waa ji indi këyit yu leer naa ñi nekketoo moom suusa sharia day wax ne nañ xayma mbay ma lu mu war a mën a joxe ñu ne ci 2 millions nga jox ko waa ji jël mbay ma ak sa suuf su fekkee mënoo loola ñu xayma suusa lu mu war a mën nga ñu ne 3 millions waa ji ko jënd jël suusa moom dem su fekkee yéen ñaar ñoom nangoo leen a jubóo ñu seet xaymaay mbay ma ak xaymaay suusa
su ko defee ngeen séddoo ko ca bu ñu sekkee ne xaymaay suuf sa 2 millions la xaymaay mbay ma 1 million la su boobaa bu ngeen bayee ba séddoo noonu ngeen di xëppalantee suuf sa tamit noonu ngeen koy bokkantee wal xaasibu aji fëkk ji yu umaru def na digal ko bi xal'i binaa yi buddi tabax ya wa sar'i yi mbay ma wa sajari yi garab ya insa bu ko neexee ba insa bu ko soobee ataawu mu jox ko rabbuha boromam qiimata zaaka naqdi xaymaay googale buddi wa sajari garab ya mul xan muy lu ñu sànni baada qiimati ajri man yaqla'u gannaaw xaymaay payooru ka nga xam ne mooy buddi saalika loola wala shay'a lay déet di ko war nag fii ma la qiimat loo xam déet xayma la woo ñaal ko dégg nga baadal xat'i gannaaw buddi ga wal hët mi ak gannaaw màpp ga waaw képp koo xam ne nga fëkk suufu jàmbur da yow xamoo yenn këyit tappale rek dem jël suufu jàmbur bay fa waaja ñëw andi këyitam yu leer yu tekki ne moom suuf si dañ lay digal ne la buddil say tabax yi nga fi defoon dindil sa garab yi nga fi jëmbatoon nga dagg ko bu ko neexee tamit nag ñi seet xaymaay lay buddi garab yooya nangam la su ko defee moom mu jox ko borom suuf si nga xam ne loolu bu ñu ko doon buddilu lii lañ ci waroon a fay nga yëkkati ko jox ko ndax yow yaa ko war a buddi ndax say bagage nga war a toxal yëpp dem yóbbu ko ca loola xayma lépp bu ko defee nag loo xamee nag xamul xayma ñu parka la ci ñaam bi wala parkay tamaate yooyu kooku xamul benn kii waa ji day jël lépp rek day jël suusa ak lu ñàkk fayda loolu nekk ca yóbbu ko laa qiimata lu xamul solo kan naqshi awi sar'i awi shajari qabla bulughihi loolu daanaka njëkk mu jot xadal intifa kooku du ca joxe dara kon nag képp ku bay suuf ku bay ci suufu jàmbur ci fëkk buñ la joree buñ la jàppee ba xëy la yaay buddi garab ya wala nga joxe luy buddi lu garab ya ndax xam ne loola sa pertement la wa yardu dana delloo xaasibu aji fëkk ji xallata xalla wala yarduha du delloo xalla xayru xaasibi aji fëkk rek mooy kiy delloo xalla yaa fëkk otoob jàmbur di ca daw buñ la jàppee la nga ca liggéey yëpp da nga ko fayaale dégg nga loolu nag buñ ne fëkk bi sàcc bi dugg na ki xor dugg na ki tappale tabaarakallaahu tamit dugg na min kulli ma la subha lépp loo xam ne amul jaawale ku ko def rek su boobaa buñ la jàppee da nga fay xalla ja la nga ca jëriñoo lépp da nga koy delloo borom alal ji moo tax yonent bi daan wax ne du dagan mukk ci xalali asi cam suy jullit lu dul ci tey bakkanam loolu nag kon laa yaxillu maalam ri in muslimin illa an tibi nafsin loolu la daan yonent bi daan wax sallallahu alayhi wa sallam wala du doom fil xayawaani ci ndundat yi yëpp dafa koy delloo dégg nga buñ ko jàppee daal lépp lay delloo xayru xaasi bi nag ku fekk yeneen yi ci des yëpp nag duñ delloo xalla dañ delloo cosaanu xalal waaye ki fëkk rek lañ may mu delloo alal ja alal bi ku delloo haale lam ca bénéfice wu mu li mel ni koo xam dafa def subha mooy jaawale kooka buñ ko jàppee dana delloo cosaanu alal ja waaye du delloo la nga xam ne moom la ca xalla dégg nga walaw kaana mustariyan min al xaasibi doonte moom da koo jëndee woon sax ci ki fëkk buñ ko jàppee dana delloo lam ca bénéfice wu moo koy moom waaye cosaan dana ko feela fekk na xaytu laa ilma indoo xamul ci woon dara li yonent bi waxoon ne alxarraaju bi damaani loolu la yonent bi daan wax sallallahu alayhi wa sallam wala ma kaana al waladu xayri daaqilin fil xalla dégg nga wa xasiya tawahuma duqoolihi nabbaha alayhi bi qawlihi dafay indi doom ne wala du doom fil xayawaani ci ndundat yi wa fil amateeg jéebéer isa kaana bu nekk wala du doom ja min xayri saydi yaquso dana jàpp doom ja mustaxiqu aji xëy li ummaati ñaari yaaya min yeddi mubtaaxin jëlee ko ci loxol aji jënd ja aw xayri yi mbaa loxol ko dul ku jënd ka wa man xasaba ku fëkk amatan jéebéer su mbatee topp mu daal ko fal doo jom raqiqun jaam la waxal lay war na ko alxaddu géteen képp koo xamee ne ni dangaa xëy ndundat mooy aw fas wala am xar wala aw bëy ci loxob koo xam ne dafa ko fëkkoon su boobaa da nga yóbbuwaale doom ja yow mi xëy yaay ja yaa yóbbuwaale doom ja buy ci jéebéer tamit noona boo xëyee yaay ja yaa yóbbuwaale doom ja su fekkee ne nag jéebéer bi dafa jëlee doom joo xam ne bàyyi ko ci sangam ba bu ko nit ki xëyee boo xëyee jéebéer ba muy yaay ja dafay jël doom ja ci loxol ak jënd ja wala ci kudut moom waaye kon noonu lay demee moo tax wa fil amati isa kaana waldu min xayri saydi baaxee ko ci sang ba di gor
yaqudu dana jàpp ko al mustahiqu lil ummuhat min yadi mubtaa aw gayrihi ak donte ci loxo ku du ko jënd sax mubtaa mooy kañ ko may ko demee ni aw gayri mooy kañ ko demee ni kañ ko may wala kañ ko sarax ndax xattee doom ji dafay dugg ci xattee yaay ji fii kawnihi milkan liman hiya lahu milkun ka moom cosaanal yaay ja mooy moomaale doom ca ne ak fuñ ko mën a xëyee ak fu loxo yu mën a jaar ba waaj a dem ba teg ca loxoom rek dafa léppay dellu xat ci moom wa man xasaba ku fëkk amatan jéebéer su ma watee aa dem fëkk jéebéerab jàmbur dem sëy ak moom doom jooja jaam lay doon waaye moom moomu fëkk ko buñ ko jàppee danañ ko géteen nit ku bon la dem jël jéebéerab jàmbur sëy ak moom dañ ko géteen te wala sadaqa alayhi wa innama yalsamuhu arsu naqsiha du joxe can nag waaye buñ ko jàppee dana ndàmp lam ca wàññi loolu lay def dégg nga bana wax jooja wa islaahu sufli xéwénal taaxam suuf ala saahibi sufli war na ki dëkkee suuf wal xasabu bant ya li saq fi ngir ñeexal téeg ma alayhi war na ko wa taaliqul xurfi ak xaj étage ba alayhi war na ko ida waha bu doxadee suuf ga wa hudima mabbeef ko xataa yuslee ba ta xéwénal ko wa yuxbaru def na forcé xalaan yusliha mu xéwénal ko nag bu ko mënul aw yebbi mbaa mu jaay ko man yusli koy xéwénal diina ji wala darara nanguhut lor wala diraara nanguhut lore wala yafal du def maa yedur luy lor bi jaare ci dëkkandooram min fatxi kawratin ci hubbi fenêtre xaribatin bu jege boo xam ne boo ko hubbee yaq sifu dana huñi jaarahoo dëkkandooram min xàcca moom aw fatxi baabi mbaa hubbi buntu xubaalita baabi fa jàkkaarlu buntu ba bu ñuy lekk ak bu ñuy tëdd yëpp nga gis ko aw xafri maa yeduru mbaa gas lépp loo xam ne day lor bi jaari ci dëkkandooram fi xafri ci gasam wa in kaana bu nekkee dara nekk na fi milki ci moomeelam wa yokku daa def na xatte bil xaa'iti ci làkk bi li man koo xam ne ilay dem na ci moom alximtu takk-takk ya wal alximtu kon xet ya wal xuquudu ak takk-takk ya dafa boole masala yu bëri tey lii yaa ngi koy gën a déggee bitim réew dañuy dem jamono joo xam ne suuf day jafe maanaam kenn ku ne xam pàkk day jafe boo demee bitim réew tey nit day am tabax ba pare jaay la kaw yow nga tabax ki sa kër ñu jaayaat keneen ka ci kaw terrasse bi moom tamit mu tabax këram su boobaa yow mi nga xam ne yaa jënd suuf gi terrasse bi tiim la sa xalal la yaa ko moom bu yàqoo yaa ko war a defar soo ko mënta defar dañ lay forcer nga jaay ko ndax boo ko defaru tabaxu waa ji ci kaw dafay màbb kooka tamit boo ko fekkee dañ koo jaay terrasse bi ko tiim moom moo ko moom kaneen ka moom terrasse ba ko tiim ba ca mujj ga waaye l'islam du nangu ne mënuma koo defar mënuma koo jaay su ko defee bàyyi ko fi kooko di loru ñeneen di ci xaju loola daganut su fekkee ay nit dañoo xëccoo suuf ñu ñëw fekk ñu jëlam miir wala ñu jël maanaam sàkket doxale ko ci digg ba kañ jàpp ne fa la xet ya féetewoo takk-takk ya féetewoo ka kooka moom fa féetewoo moom su boobaa nag loolu nga mën a fa bu deen mool tamit nañ ko riimee dañ xam ne kii lii mu miire fii la xem su fekkee ne nag da ngaa dem jalgati suufu jàmbur sa miir bi dafa passé borne ba dañ koy xayma nga fay ko soo ko mënta fay te waa ji mënul laa jégal dañ koy toj kenn mënu ci dara ak nu mën a mel loolu yëpp dañ koy bàyyi xel kon nag wa yuqdaa bil xaa'iti ci miir bi bil xaa'iti ci sàkket wi li man ñeel koo xam ne illay dem na ci moom alximtu xet ya wala uquudu ak takk-takk ya mooy dañ ko xeewee takk-takk ya bana loola wala yum naaw deefu tere fadlul maayi ndeseeti ndox li yum naa ngir ne tereef bii ci moom kala mboob mi yow kat ñax mi ci sa tool bi wala ci sa àll bi la sax nga def fab teen bëgg a tere ñax mi rek tax nga bëgg caa dëgg bëgg a tere kon ndeseeti ndox ma fa nekk nga bëgg caa dëgg pour tere xaale ñax mi kay waa caayoo gi yëpp ko bokk boo fa gasee sab teen nag teen bi mën nga ko moom waaye nag bëgg a tere ndeseetal ndoxu sa teen bi bëgg caa dëggaale tere xaale ñax ma ko wër ba ci waa gaayee sàmm duñ ci mën a sàmm teguwul ci yoon ñax sax kenn du ko tere lu ñëpp bokk la muy demee ni yonent fa tere ngi tere safara énergie la ci la courant bi dugg dafay tere ñi tere ndox ndax loolu ñëpp ko bokk wa ahlu abaaril machiyati ñooñ teeni xàll ba ñu dëkkee ci xàll ba a xaq ñoo gën a xëy bi xaa ca teen ya xattaa yes xaw ba ngi nandal su ko defee su ma naas topp nit ñi fii xaa ca teen ya saw nooy xemoo la teen yiñ gas ca àll ba borom jur ya di ca ŋàmbal seeni jur ya ngi jëlee mbalka di ko ca root ñooñu amee jur ya ñoo gën a xel la ca teen ba gannaaw nag buñ nandalee ba pare ñi nga xam ne xamuñ jur ñëpp ca xem kenn ku ne loo ca bëgg rek wa man kaana ko nekk na fi ardi ci suufam xay nun dex dégg nga sewnde aw biirun wala teen fa la woo ñeel na ko man waa tereem yow ko yaa ko moom nag illa an
tan hadima lu dul ba mabbu bi uru jaarihi teen ab dëkkandooram su boobaa ta wala ñeel na dëkkandoor sarxun mbay yaqaafu muy ragal xale ci moom kon falaa yam no bu mu ko tere fat loo ndeseltul ndox ma waxtu li fa wuutiif nañ nag comme doog ko tere xale yi ndax daf koo war fi sax rek ñu xamanul njëg am laa wala dafa ñëw gratuit du joxe dara am laa wala déet moo xam werante wa yan baqi dana yàlla an laa yam naxa ñàkk tere rajulu góor jaaroo dëkkandooram an yaxri sa muy samp xasabahu bantam ba fii jidaari yi ca miiram ba wala yokku daa buñ demee ci yoon day fut xatteef xan lay waral ko xam nga tey am na ci tabax yi niñ dëkkoo miir yi sësoo bu ma bëggee tabax fokk danaa bët na sa miir bi dugal ci sama bant yi mën a taxaw pour mën a coffrer su fekkee man ta xam lu dul noonu la mën a xamee dañ lay togg doo ma ko mën a tere su ma paree nag dinaa ko defar ba mel na melaatoon waaye loolu kenn du ko tere nit kon képp ku yore teen ci sa tool ala kulli haal te sa teen yi dëkkandoor yëpp yàqu fii rek a fi sës waroo leen a tere nag sa teen boobu bu leen neexee nag nga fayeeku leen bu la neexee tamit nga may leen ko gratuit ku nekk ab dëkkandoor muy tabax manta tabax lu dul dafay samp xet ya wala mu samp maanaam muy coffre bant ya ci sa miir bi waroo ko tere waaye bu paree nag na ko defar ba mel nam melaatoon mbaa mu gën sax nam melaatoon dégg nga de kon yooyu yëpp mi ngi koy jàngale ma ngi jàngale nag léegi loo xam ne bàyyi ma yi ñoo ko yàq wama lépp loo xam ne afsadati yàq na ko maasiyatu ndoxteef yi mina sar'i ci mbay yi wal xawaayiti ak ngédd yi bi lay li fekk yàq guddi la fa dalika loolu ala arbaabil maasiyati war na borom gàtt ya dégg nga lépp loo xam ne ndoxteef a ko yàq te yàq ga yàq guddi la su boobaa yow borom bàyyi ma yi yaay dédommagé ndax yow mii yaa waroon a xeew usaam ba ngoon yaa war a xeew waaye bàyyi sa xar yi mu dem yàq tooli jàmbur yi wala mu dem yàq foo xam ne nii seen kii la yow la lislaam teg lam fa yàq yëpp dañ lay wax nga war ko dédommagé ndem yàq ga guddi la wala shay'a alayhim na déet leen war ñoom borom gàtt ya fii fasaadi nahaari ci yàq ak bëccëg dañuy wax ne bu fekkee bëccëg la tugg ci toolab jàmbur duñ fay dara ndax borom tool ba moo waroon a wattu ñun nag loolu mooy suñ safaan ba loolu lañ xam ci sariya boo yoree tool yaa war a wattu bu fekkee guddi la borom bàyyi ma yi ñoo war a xeew waaye moo tax nag sàmm yu bari ñaareel buñ demee ba jamonoy nawet rek dañuy xam problème ak seeni dëkkandoor yooya goronte ay sàmm di rayante ci lu du dara ñàkk fayda rek loo xam ne mënu laa jëriñ tus boo xamul sans sa safara taxaw ca loolu dara jaru ko kon nag yàqu guddee ngoog dégg nga mu ngoog waman wajada ko fekk fii silhatahu marchandise am fii taflisi ci sisir dangaa yore leen nit ñi bor ba njël sa marchandise ma yóbbu ko ci fee di ko sisir fa imma benn xaasa mu sompoog wa imma benn aqasa mu jàpp silhatahu marchandise am in kaan dem nekk na taarifu di xam bi xay niyaa ki jëmmam wa huwa moom nag fil mawti ci dee comme nag waaja fa nekkoon ca alali jàmbur ñu sisir ko ba waaja di dee ñu jaalli bu ko kon uswatul xuramaa yi day nekk cërëb way fayeku ña ku dem fekk sa marchandise ñi di ko sisir ci biiri ay marchandise yoo xam ne yow xàmmee nga ko marchandise moo xam ne da koo jaayoon ak góor te fekk njaay ma faatagutoon xatte huñu woon maanaam ci njëgg bañ sisir waa ji bañ sisir mustari bi bàyyax bi fekk ko ca fañ koy sisiree dañ koy tànnaloo benn mu ñëw sompoog ñay fayeeku ci mbooleem xalal ja wala mu jàpp cëram tabaarakallaahu ca loola nga xam ne moom la fa fekkoon dégg nga ndéem xàmmee na marchandise bi ne lii sama mbir la xàmmee na jëmm yi ja kon na ko jël di li mel ni ay dahaba la wala mu mel ni ay jaam wala yu mel ni yooyu waaye su fekkee dafa nekk nag sawaatil amsaal lu mel ni tey loo xam ne mën nañ koo kemal lu mel ni dugub wala mboq ak yooyu fa laysa lahu ilal xasaas su boobaa maanaam dafay sompoo gaaya rek waaye du ko mën a jël waaye su fekkee lu mel ni ay dahaba la wala lu mel ni jaam wala yu mel ni ay bagage yu mel noona su ko neexee mën na ko jël dégg nga ndax waaye fekkee ne nag moom dugub laa yu ñu natt yu ñuy peese yooyu si sir ga taxaw na taariyoon ala shira wàcc na ci kaw ñuy jënd ga bu ilaa falaa yakkoonu xaqu bi silahatihi nekkut ku gën a xeeyoo ci marchandise am ma bal yu xaasisul xurama dafay sompaloog ñi nga xam ne ñooy fayeeku bor ya ndax moom ñooy fayeeku ñëpp ñoo xem kon ku fekk sa marchandise ci sisir benn nga sompoog gaaya rawatina bu nekkee lu ñuy peese ak lu ñuy natt wala nga jël sa marchandise ma nga dem xàmmee nga ko ci jëmmam bu nekkee di dahaba
su fekkee ne nag yéex nga koo jël ba waaj a dee mu soppeeku miraas dootoo ko sange jëlati ci lu mu mën a doon da ngay sompoog gaa ya fa nekk yore mbir ya ci for yi bor ya wa daaminu aji warlu ji xaarimun aji fay la dégg nga wa xamilul wacci koo xam ne dafa garante jëmmu in lam yaati bu dikkut bii ci moom xarimu mooy fay xataa yastarite ba mu sartaal ne an laa yaxrima du fay wa man uxiila képp koo xam ne xàccaleef na maanaam sippileef na bi day niñ ci bor faradee mu gërëm fala rujon de delloo di xal awal ci wu njëkk wa in afla sa ndele ñàkk na xaasa kii illa an yaqro lu dul mu xor ko min hu ca moom kon dafay jàngal lu ñuy tuddee garante ay façon la dafa tëb na ne wa daaminu xaarimun waaye nag dafa am lu ñuy tuddee damaanul xurumi yaa taxaw ne waa ji baleen ko bu leen ko toroxal bu ko kenn yóbbu police bu fayut maay fay nañ ko may ba weer wi dee bu fayut kay foofu yaay fay foofu damaanul xurumi la su fekkee nag da ngaa nekkoon damaanu talab baxi leen ko fu mu mën a dem bu weer wi dee dinaa ko seeti waaye waxoo fay de kon nag seeti ko kem sa kartan boo ko gisee baax na boo ko gisul doo fay dara wala nga ne dafa nekkoon damaanul ixdaar danaa ko teewal baleen ko bu ko kenn toroxal bu weer wi dee fu mu mën a nekk danaa ko teewal ba andi ko fii xalil nee na bu deexoon nga andi ko sax wàccoo nga ak seeni borom waaye boo ko teewalut muy dund muy dee yaay fay ku sippil nit bor ñëw nga di ma fayee ko sama fukki junne yi ma woo diw ba mu ñëw ne la yow mii fukki junne yi joxel ma kii fukki junne mu ne d'accord naa maa koy jox yéen ñaar ñëm ngeen bokk d'accord nga dem waaje bañ laa fay dootoo ñëwati ci man de lu dul ba ma koy def ma ko tëraloon ci ay diil muy pexe ak xor la su boobaa nag bu la waaje fayut ñëwal nga fay ma su ma la fayut nga yóbbu ma ci yoon wa innamal xawaalatu bu ñu waxee xawaala muy sippilu foo ko dégg xalaa as ni day ni cosaanal bor lay doon wa ilaa su fekkee cosaan ba nuhut bor fa hiya moom xamaala la muy garante xamaala ak xawaala duñ benn fu ñu waxee xawaala muy sippilu cosaan la boole ñaar ñi bor la woon nga dem ne ko boole naa la ak diw mu war laa fay waaye buñ ne xamaala foofa garante la yow rek yaa am xol bu rafet ñi bëgg a toroxal waa ji nga ne baleen ko bu fayut ma fay wala baleen ko bu fayut danaa ko teewal wala baleen ko bu fayut danaa ko huti foofa nag kon loolu mooy moom lay doon su boobaa wala yaxramu du fay xamilu aji garante ji ila fi udmil gharimi lu dul ci ñàkk ak ki ñuy fayeeku ji aw gaybatihi su fekkee ne nag ki ñuy fayeeku dafa ñàkk ba mënta fay te yaa ko garante woon yaay fay su fekkee dafa fàddu kenn mënu koo gis yaay fay tawat na nga garante woon teewal ko wala nga garante woon bu fayut maay fay wa yaxilu dana xeey bi mawtil matlubi deex ak kañuy sàkku aw taflisihi mbaa sisiram kullu daynin bépp bor xale yi boo xam ne war na ko wala yaxilu du xeey maakaan la nekkoon la xoo di ko ñaan xalaa xëyri yi ci keneen nit ki bu xasee dee lépp lu mu xameloon nit ñi loo xam ne nii tabaarakallaahu dafa ko waroon a fay nit ñi dañ koy fay lépp luñ ko waroon a fay nag fañ ko datee woon lañ koy door a fayee kon nag nit ki bu ñu waa ji dee na ana ko gàddu bor yi ñu ne maa ngi nii bor yi nga xam ne da nga koo war a fay da nga koy fay ca teew ga loolu lañ bëgg lii lu ñu waroon a fay góor gi nag ne ne yaa garante yow lañ koy fay diir bañ waxoon nag góor gi muy nawet bu wàcc wala mois de janvier buñ ca xeggee ci lañ koy door a fay waaye fekk xegguñ ca duñ ko fay naka noonu tamit nit ki boo ko xamee bu la xameloon ñi dem di ko sisir foofa lay fayee ca sisir ba waaye yow loo ko xameloon da ngay bàyyi ba fa ngeen ko datee woon nga door koo fayee foofa loolu leer na wala tubaaxu defut jaay raqabatul masuni jaam buñ digal ab yaxantu fii ma alayhi ci loo xam ne war na ko wala yutbaxu defut topp bi ci moom sayduhu sangam ba wa yox ba su def na tëj midiyaanu boruxaa kon bi yeneen wax la li yustabra ngir na laablu ndax xam naam xamut wala xab sa det tëj ala mu'dimin ku ñàkk kenn du ko tëj ku yore bor ñi gësam la laablu la yoroo tus kenn du la tëj nañ la jéggal da bàyyi la dégg nga fa nasratun ila maysarati wa an tasadu xayrun lakum la alquran wax suratu baqara jaam boo xam ne yaa ko digal muy yaxantu di dem ak jënd ak jaay bu fekkee dafa gàddu ay bor wala mu xam ñum gaañ ñi war ko de dommagé mënoo cee dëgg di ko ca jaay mënoo cee dëgg tamit di ko ca jalañ waaye nag dee fu toppeef ko ci sang ba dégg nga waaye nag dégg nga mu kon loolu jar na bàyyi xel wala tubaaxu raqabatu masoni fi tijaara jaam boo xam ne yaa ko digal muy yaxantu ji yàlla dogal mu gàddu ay bor yu dul jeex def na koo topp rek waaye loola ala kulli xaal duñ ko jaayee nag naka noonu tamit nag wala yu tabaxu defu topp ci saydu sangam lam gàddu bor te yaa ko digal muy yaxantu mi kenn du ko topp sangam moom jaam bi lañ ko war a topp waaw ku bëri bor nañ ko tëj téye ko gësam ko ndax mi ngeeg dara bu xamee mu fay bu ko xamul dara kenn du ko tëj
loolu la wax ci masala moomu wa yuxbasul midyaanu li yustabraa waaye nag wala xabsa ala mu'dimi bana wax ja dégg nga wa man xasama lépp loo xam ne nangu naa séddandiku bilaa darin ci duduhul lor lépp loo xam ne mën nañ koo séddee te kenn du loru xusima séddaleef ko min rabhin moo xam taax la wa xaqaarin ak pàkk buñ ne rab rek mooy luñ tabax wa xaqaarin ak pàkk wa ma lam yan xasim loo xam ne nangul séddale ko bi xëy darin ci duduhul lor fa man daxaa ko xoote ilal baaxi jëm ci jaay uj bi rek forcef xale yi waral ko man abaaw ki bañ waaw suñ bàyyee dee baxi ñu loo xam ne mënuñ koo séddoo wax dëgg yàlla moo xam pàkk la benn pàkk bàyyi góor gi bàyyi fi juróomi doom lu ñuy séddoo benn pàkk 150 mètres carrés wala benn kër la mënuñ koo séddoo kon ki taxaw ne nañ ko jaay ki ko bëgg ci seen biir na ko jënd bu ko defee su fekkee ñoom ña fa nekk ñëpp kenn mënu koo jënd ñu jaay ko jàmbur séddoo ko kenn ku ne dem jëndi foo mën a nekk loolu la lislaam d'accord bana loola wa qasmul quraati séddaleeg wantale dagan na waaye laa yokkoon du nekk ilaa fii sin fi dara ci xeet waaye din bay benn lépp nekk dugub wala lépp nekk ay jaam wala lépp nekk ay kii wala yu addi du joxe ahadu suraka yi kenn ca way bokkaale sama nan njëg wa in kaana bu nekk fi saaka ci lo sa taraajoxoon ak dellute la mu ngi gis dagan xas mu seetlu ko ilaa bi taraadin dara ci d'accord wantale mooy tey ñi defi saam ne nañu sànni ku saam bi dal yaa moom lii ku bant bee dal yaa moom lii bu lépp nekkee benn xeet su boobaa loolu dagan na ci na nekk jën suñu waaxit waaye njaayam séddaleem wantale mënta nekk ci xeet yoo xam ne dafa xuutee rawatina xeet yoo xam ne dañoo xuutee ci sore kooku moom mënta nekk mukk nga jël ngooñ mi di ko wantale ak maanaam pomme wala orange wala mandiri loolu nanguwu ko day fekk lépp nekk di benn yoon te dañuy bëgg tamit njaayam wantale xamul ne ku jël saam bi yaay de dommagé que le delloo ko lële xamut xanaa loolu mu nekk luñ ci d'accordoon ci commencement ba waaw moo tax mu ne wala yu adda ahadu suraka samanan ila ano ida addaawu saara sin fay ni su boobaa dafay mujj ni soppeeku ñaari xeet ndax kay joxe na xaaj ba ak la bant ba dal wal qurant la takuna ila fi sin fin waaxid la waxoon léegi yow nag boo xamee lu ñuy remboursé wante rek joxe nga ñaari xeet dégg nga kon loolu nañ ko ci bàyyi xel waaye tamit wa in kaana fi salika taraajoxoon lam tëjus boo xamee dellu wante rek ila bi taraadin misaalu salika an yujada sawbaani samanu ahadihima dinaaraani wa samanu aqar dinaarun ñaari yëre la ñuy wantale benn bi ñaari dinaar lay jar benn dinaar ñu wantale ko nag ñu ne képp koo xamee na nii cërëm bi fa yuqraw alayma fa man saara fi sahmi lazi samanuhu dinaarayni ala saahibihi xamsatu dinaarin su boobaa koo xam ne bant bi dafa dal ci borom yëreem ñaari dinaar bi war naa da demancé kële juróomi dërëm pour mu affaire bi xaw a mën a xay moo ci commencement ba lañ d'accord ca loola charia dana ki nangu bana wax ja mu ne tamit wa wasiyu dénk ak ku ñu dénk dañ laa dénk nga dénkaaneel kal wasiyu moo kuñ dénk ñoo xem rek dégg nga dénk ak kuñ dénk ak kuñ dénk benn lañ rek in kaanal asliyu bi wasiyatil abi laa bi wasiyatil qaadi su fekkee cosaan la dafa nekk di dénkaaneel baay dénk la nga dénk keneen waaye su fekkee dafa nekk wasiyatul qaadi fa ida kaana maqaam min qibalil qaadi fa laysa lahu wisaaya kon du mën a nekk loola kon wa wasiyi dénkaane kuñ dénk kal wasiyi fa mel ni kuñ dénk rek la ci taxawaay ba ca war ak lépp walil wasiyi ñeel na kuñ dénk nag an yettajëre mu yaxantu bi am wàllu yataama ci àlli jirim ya wayu sawiju mu dencloo imaawum seen jibéer ya wa man aw saa képp ku dénk ilaa xayri ma'mun jëm ci ku ñu xoolahut fa innahu naka moom yusalu def na folli ko kon buñ la dénkee dara ni nga amee sañ-sañu di ca yaxantu di ca soppandiku boo dénkaatee keneen la nga ko dénkati noonu la ca amee sañ-sañ di ca yaxantu waaye ñu ne su fekkee dénkaane bi fa bàyyee ko ci xaad yi loolu du mën a nekk dégg nga woo yëpp daw dana tàmbali nit ki bu demee ba dee dañuy njëkk a toppatoo ci alala mooy bil kaf ni mooy sàng ga ci alalam ci dañuy jënd yëre yi ñu ko sàngee su ma day na topp ñu fay bor ya su ma wasi topp dénkaane ya su ma la miraas topp miraas nii lañ koy toftalee dégg nga ba demee ci xalil ak téere miraas bañ doon jàngale wax nañ ci loolu ba mu gën a yaatu muy baslul faid wa man xaasa ku làq daaran kër ala xaadirin ci ki teew xasra sinina fukki xat tun sa bu di askaneef kër ga ilay jëm ca kañ ko làqaloo wa saahibu boromam xaadirun ma nga teew xaalimun di aji xam
di dégg li xew te waxu dara laa yi daxe xóotiwul say dara fala qiyaama de taxaw la di ko ñaal wala xiyaasata waxum ak làq na baynal aqaarib diggante ay jegeñaale wal ashaari ak ay gore fi misli hadihi l muddat ci kem bi le diir kon lu mu yàgg-yàgg donte xëpp na fukki at boo xooti na sama kër la tamit kenn du ko weddi ndax léeg-léeg nit danay dëkkal ay doomi baayam mbaa mu dëkkal ay jarbaatam mbaa mu dëkkal ay gorom lu xëpp fanweeri at ñëpp naan kër diw ñi ngi dem kër diw reer yi ñi ngi dem kër diw nangam moom mu koy dégg su boobaa tamit bis bu xooti na maam moom kër ga kenn du ko weddi waaye ku dëkkal ab jàmbur lu mat fukki at waajay tabax ak a toj ñi koy askanee kër ga waxoo ca dara bu ëllëgee boo taxawee ne yaa ko moom duñ ko nangu waaye loolu lépp léegi jamono fool na ko kër yi ñu ko moom dafay nekk ci seen këyitu kër yi titre foncier yi ñu nekk ay baay ba nga xam ne foo dem taxawoo ko rek dañ xam ne kii moomu woon kër gi lu dul kanaa mu mayaan ko te fekk miitiwut ko wala mu jaay ko te fekk miitiwut ko woon loolu boo xamee ay témoins tamit donte tur woo ma ngi ca sa tur tamit te fekk na jaay gi am na mbaa may gi am na ci ñu am témoin dañ koy saxal dégg nga wala gis dagan iqraarul mari di saxalu ku feebar li waarisi ñeel ko koy donn bi day nin ci bor aw qabdihi mbaa fayeeku bor ba yaa ngi nii dem ba feebar ne sama doom xameloon na ma fanweeri junne mais fay na ma ko wala sama doom mii dama koo xamel man mii téeméeri junne loolu fekk yaa ngi ci feebar loolu duñ ko nangu de ndax dafa mel dañoo bëgg nga ko bëgg a sotle ndax bu fayeekoo loola wala léegi mu fayan ko gañ jàpp ne faye na la ko te fekk xamutoon fekk mu teggeeku mu boole ko donu la dafay jël lu bëri waaye nag loolu lépp iqraar gi bu fekkee xam na lu ko seede ca loola charia dana wéyal yëpp nag moo xam ca saxal ga ne fay na wala ca saxal ga ne maa ko yoreel kon wala iqraaru ma li waarisihi bi daynin aw qabdihi wa man aw saa képp ku dénkaane bi xajin ci xaj un fi sa wéyaleef ko ku ne maa ngi bëgg a dee de xooluma sama bopp waaye sama xaal gi nañu ma ci xajale nañ ko ci xajale rawatina suluso bu fekkee xattal na ko wala waseetu dénkaane bi sadaqa ci sarax nag ahabu mu ëpp yow inaal ci ngeen gudu Maalik saraxee ne su ma deexee nañ jënd nangami nag togg ko ay ñam jox ko nit ñi ñu lekk lu ëpp cofeel de wa isaa maata bu deexee ajirul xaj aji mooy baajoob xaj bi qabla an yasila njëkk muy xegg fa la woo ñeel na ko bi xisaab bi ma saara ci xisaab lam dox wa yardu mu delloo maa baqi la des bu fekkee kiñ fayoon mu war a dem di aji dem ba Guinée Bissau mu dee dañuy seet diggante fee Guinée Bissau ñaata mooy payoor gi ci tukki meeg avion yaag lekk ya su ko defee ñu jël loola fay ko la ca des ñu fay ko way donoom yooyu la ca des nag ñu tiire ko ca xaalis ba delloo xat mbir yi ca ñay xaji bu leen neexee ñu jël kenn foofu ab julit mu départ Guinée Bissau de mottale ji liggéey ba dégg nga rawatina bu fekkee dafa nekk kiraawul madmum dégg nga wa yardu ma baqee wa ma halaka lu xalku na bi yeddi ci loxom foofu moom min hu tukkeekoo na ca moom moo koy garante ila an yàqutila jàpp maa la xalal ja xalaa an yunfiqa mu dundale alal balaaqi su fekkee dafa ne man nag danaa ko xajali ba xeeg kon fa damaanu mu ne la si ñoo xam ne waajaruhu ñoo ko baajoo wa yardu day delloo maa fat la des in fat la ndem des na shay'un dara kon loolu lay bunt bi jàngale kon mi ngi wane ne daal képp koo xam ne dañ koo luye pour mu xajali ki dénkaane xoon mu dem ba ci yoon njëkk muy xegg màkka yàlla dogal mu dee dañuy xisaab lam dox ñu fay ko bu dee xam nga dañ koy fay way donoom ya lépp lu ko defee la ca des ñu fexe koo remboursé bu ko defee bu leen neexee ñi luyaat keneen foofa mu mottali liggéeyam ba foofa dégg nga mu ngoog su fekkee ne nag dégg nga wa yardu ma baqiya li annahu la yastaxiqu kullal ajri illa bi tamaamil xamali xëyoogul lépp lu dul liggéey ba mat waaye nag lépp loo xam ne dafa xalku ci loxoom muy xalal ji lii dañ koo sàcc wala am loo xam ne dafa sànku damaanuhu minhu kon moom moo koy garante li anna alayhi muawadatuhu moo ko war a wattee li annahu taqarara alayhi wa tahammala alayhi iwadahu wal xamalu lu dul mu jàpp xalal ja ne moom dana ko dundale ci xegg xalaan yunfiqa alal balaaqi man daal danaa xaji ba xegg man maa garante dem gi kon fa ida halaka yakunu damaanu su fekkee ne xalal ji dafa yàqu te fekkee xegg amut ña ko baajoxoon ñoom ñooña ñooy def garante ba la ca des ndax ñoo sàggan dem di def ijaaratu damaan lati hiya ahwatu wa suratu ijaaratil balaax an yuctiya al ajiru maalan li yaxujja bihi fa in akmala al amal kaana lahu wa in lam yukmil lam yastaxi bihi shay'an wa in ixtaaja ila siyaadatin rajaa biha ala al mustajiri xam nga ijaaratul balaax bi moo gën a wóor nga xam ne dañ leen daal dañ lay jox fay la yow yaay fexe noo mën a def ba def ko ba aji rek soo matalee fa lillahi alhamdu
xëyoo nga xalal ji moo matalut xëyoo goo xalal ji waaye boo ko fi bàyyee nag dem defi ijaara goo xam ne nekkul ijaaratul balaax dégg nga su boobaa la ca aju ñee ñooy sàggan ñoom dañuy delloo xat ñoo dem di fay loola moo tax mu ne kon waajaruhu sawaabuhu nag la gënoon a jub ci wax ji mooy ajaruhu la waroon a wax bi xayri waawin wa innama kaan damaanu minhum ñoo koy garat li tafritihim bi xaddami ijaarati damaan ci ñàkk a jël garante ijaaratu damaan nga xam ne la tiihiya ahwatu xam nga ijaaratu damaan moo gën a xóor dégg nga moo gën a xóor suuratu ijaaratul balaax nag mooy nga jël baajo bi ne ko kaay xajali ma boo ma xajee ba pare ya ma jox la nangam soo ko defut du ma la ko jox loolu mooy balaax gi moo tax mu ne nag ilaan yaqusal maal xalaan yun fiqa xalal balaax kon nag su fekkee ci joti rek la ngeen jëloon fa damaan mi la si na waajuru ñoo sàggan waaye bu ñu defoon ijaaratu damaan bi su boobaa moom duñ ko joxati dara la ca war yëpp moo koy def kon ijaara yi dafa bëri façon kon nag yooyu ijaaratul balaax am na ijaaratul damaan am na ijaaratul damaan nag moo gën a xóor boo ko fi béyee dem def ijaaratul balaax yaa koy gàddu de kon nag kon nag mi ngi mel ni tabaarakallaahu buntu boobu mu ngi noonu di ñaar fukkeeli buntu ak juróom-ñett léegi ñu ngi war a dugg ñaar fukkeeli fanweeri buntu kon ak juróom-ñett léegi ñu ngi war a dugg ci fanweeri buntu ak juróom-ñeent muy baabul fil faraa'idi mooy miiras yi miiras nuñ koy defee ñu war a doon noog cër yi ñuy doon nag yëpp na ko jàngale ci buntu bi